Modou Mbacké Abdoul Wadoud foo ko gis rek gis ko ci wetam léegi mu dugg si ànd ak Cheikh bu Mohamed doomam ji di Cheikh bu Sidi mu Cheikh Mohamed Muslim ca ndànk li ma gën a yéem nag ñu toog ab diir délégation a Cheikh bu Sidil Mukhtar ibn Cheikh Sidil Mukhtar mi ma ubbee ibn Cheikh Abi Mouhamed muy xalifatul aam li tariqati alxaadriyati albukaiyati almuxtaariyati albunamiya dugg si ñëw yëpp neex na Cheikh Ahmad Bamba wuldu Cheikh Sidi Yahya mooy rakki Cheikh Sidil Mukhtar toogaay bii di la jox toogaayu Cheikh Sidi Lamine ak Cheikh Sidi Yahya fa tabarakallahu mu ñëw ànd ak Cheikh Sidi Mouhamed mu Cheikh Abdou Bekkaay mu maam Cheikh al Bekkaay ànd ak Cheikh Sidil Mukhtar mu Cheikh Bou Bekkaay mu maam Cheikh al Bekkaay ànd ak Serigne Mambu Kunta mu imam Mouhamed Bekkaay kon Ndiassane kenn desu fa mu Cheikh al Bekkaay ànd ak Cheikh Sidi Lamine mu Cheikh Bou Sidil Mukhtar mu maam Cheikh Sidil Mukhtar mooy juróom di magi xalifa bi mu fekkoog rakkam Alaaji Mamadou di coordonnateur fa tabarakallahu di doomu Cheikh Bou Sidil Mukhtar moom it mu maam Cheikh Sidil Mukhtar ànd ak Cheikh Sidi Lamine di borom xam-xam di doomu Cheikh Mohamed Muslim sëriñ jullit bu neer bu Cheikh Sidi Lamine neer mu maam Sidi Xuya borom neer waaye fa tabarakallahu ñu ànd ak ki yor kàddu sëriñ bi Cheikh al Khalifa danaa ko rasmi al Khalifa nekk porte parole bu Khalifa bi waaye nekk porte parole de la famille mag ñëpp jël kàddu gi teg ko ci loxo mu ñëw mate ko sëkk démb ko gis délégation ba dem Ndar te moom la reconduire rek indi ko fii kon nag yal na yàlla dolli sa sutura naar bi ñu ngi lay ziyaara ñu ngi ànd ak Cheikh bu Mouhamed mu Sëriñ Amdi Sidi Mukhtar kii toog way juram mooy caatu maam Cheikh Sidi Mukhtar bi way juru xalifa bi ak Sëriñ Abdou Bekkaay muy doomu sama papa Cheikh Sidi Mouhamed moom it waaye ñi ngi ànd ak Ndiassane benn touche desul ñii toog ñooy waa kër Mame Bounama Mbaye papa Ahmed Mbaye di xalifa góor gi Ablaye Mbaye ànd ak Pape Baye Bekkaay Diouf mu Alaaji Njiit Malick Diouf ànd ak Cheikh bu Mouhamed Mbaye mu góor gi Modou Mbaye fa tabarakallahu Ndiassane kon kenn desul fii waxtu wi tollu tembe dafay wane lan la kër gi jaral nit ñi délégation nag buñ koy wax ci wàllu pas-pas Cheikh Mamadou Diop président fédération Daïra Khadir du Sénégal moom it démb ma nga woon Ndar ci délégation bi la bokk xoolal noppalu wuñu kon bis bi dafa am lu mu wane Cheikh Sidi Mukhtar mbir yaa ngi wane boppam lii nag wax dëgg yàlla suñu xoolante woon ñu jóg ñibbi rek atteindre nañu suñu objectif lan moo xew ñu ni Cheikh Malamine Senghor la njabootam dajale di ko defal ñaan ñu ni xalifa Cheikh bu Mohamed Kunta xalifa Mame Cheikh Bounama xalifa Cheikh Sidil Mukhtar xalifa Cheikh Sidi Abdou Qadir Jilani xalifatu rasulullahi fil ard Cheikh Bou Sidi Mukhtar moo yabal une très forte délégation à Arwa ku ne boo jigee sa sëriñ amaana ñu xam la amaana ñu bañ laa xam Mame Malamine Senghor nag bi mu nekkee kër sëriñam bokk nañu ci ñi gën a ràññi lu ko may pas-pas loo xam ni yàlla tax Cheikh Sidi Mukhtar moo firi xadis ba way ko nee na loola dana yàgg te dana jokkaloo nee na loo xam ni nee na tax nee na gisal contraire bi rasulullah dafa wax ni ma kaana lillahi dama wattasal wa ma kaana li ghayri llahi inqata'a wa infasal Cheikh Sidi Mukhtar daal ni ma kaana lillahi dama da'ala muttasila wa ma li ghayri llahi mushabbit tajari lii nag yàlla na sunu xel mu mel ni dañu ñëw ci waxtu ko am ni dafa fekk timis mi ngi waaj a dugg si léegi li ma bëgg mooy ñu soog ak jataay bi bu timis jot jiite ñu ñun ñëpp ñu julli fii ñu jotal kàddu sëriñ bi ma doora nag jàkkaarloo ñëpp pour bégal leen léegi nag balaa timis a jot benn laaj laay laaj ci kanamu suma kilifa yi mooy ana ñi nangu ni rasulullah moo leen gën
ana ngeen ana ñi nangu ni yonent bi moo leen gën ana ñi nangu ni yaayam a gën seen yaay xamul leen ni ba léegi am na ñuy bay ana ñi nangu ni baayam a gën seen baay ana ñi nangu ni ay maamam a gën seen maam ana ñi nangu ni moo gën seen sëriñ ana ñi nangu ni moo leen gënal seen bopp akay ana bi awla bil mu'minina min anfusihim mani ndax d'accord ngeen ma way ko di ngeen waaw tebaru xiif moo ma daaneel atib ba doon xaal ta naaneel aca def leen ni man sama docteur ba may leel man nga madinatu rasulullah feebaru xiif moo ma daaneel bu sopp yonent bi defal ni ta naaneel sama docteur ba may leel man nga madinatu mani xanaa soppi rasulullah dañu fee newul yëgal ni weer wi ñuy aje Makka moo tudd Zulhijja lu ci topp Muharram lu ci topp Safar ci la ñuy dem Magalu Tuuba lu ci topp Rabiul Awwal ci la ñuy dem ci gàmmu yi kon kay ren aj gi jeex na waaye mbooloo mi waa kër Cheikh Malamine Senghor képp ku def lii ci sama way mi su déwénee yàlla na nga bokk ci ñi dem Makka ana ñi bëgg a dem Makka ana ngeen bu yaa ci Sénégal yi waaj la ay waay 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 aji Makka départ nañ waay waay abi yomb baye taxaw ñu jóg defar Madinatu Rasulullah feebaru xiif moo ma daaneel aji ko doon xaal ta naaneel sama docteur ba may leel mooy maami maamam ci baatin ayoon mel baay wa awalu xalqi lamina Madinatu Rasulullah jërëjëf kon ku mu doon del gërëm nga ca Madinatu Rasulullah ku sopp yonent bi defal nii sa loxo ci Abdallahi ba ca àddina samaam yëpp ay biddiw lay ak Aminatu jëm ci àlla ba ca Madinatu Rasulullah bay sëriñ jërëjëf ana waa kër Cheikh Malamine Senghor def leen nii Cheikh Malamine Senghor moom xam na yoneen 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 waaye xam na it ki ko booleeg yoneen waaye xam na it ki ko booleeg yoneen waaye xam na it ki ko booleeg yoneen
ana njabootu Mame Lamine Senghor ku ci bokk jógal taxaw ana soppey Seyduna Muhammad jaawale wul cër yi rahman dara sakk ngi moom sakk leneen lépp ngeen kon ku mu doon dégg ka ca Madinatu Rasulullah xam nga lu tax ma wax lii Cheikh Mame Lamine doomi góor gi Mame Fodé Senghor ak soxna Fatou Cissé benn doom bu góor la am tuddee na ko baayam kama mësa ñëw ci kër gu mag ñuy ñaan Cheikh Sidi Mokhtar ñaanam nga di ko def ci wërsëg keroog Mame Fodé ba muy ñaan moom la ma ñaanal ma xam ni doonoy mag la inni li fadlika ya dal fadli wal juudi harajtu wal fadlu amma kulla mawjudi la tamna'uni li dhanbin min ridaka wa min jadwaka ya la tanqatan wa maqbul أنت الجواد وباب الفضل منفتح لكل خلقك من بيد ومن سور أصحب بك بلطف الجميل وبالفتح الجليل وبالرداء معمول وقبله كل مخلوق تخطبه وافتح له كل مخلوق ومسدود وانظر إلى له نصر يؤيده بجاي مصور كالهادي الحق الجود محمد خير خلق الله خاطبة وآله وصحبه جلت السيد إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا حسين نضل yal na way wi siiw lool ci réew mi ak bitim réew yow danay Bounama def leen ni ñu màggal sama turandoo waaw waaw ay ca def leen ni bismillahi rahman julliti ma xataar déglu leen cofel piir jëm ci doonay Bounama waaw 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 ana ñu sopp borom Ndiassane ana ñu sopp sama turandoo nii rek ñu màggal ko benn bis dama toog sama yaram wi dis lool mu mel ni dama tawat lool ngir doonay Bounama jël na soxna Kiné Senghor jox ko Cheikh Sidi Lamine bu mu am ca Sidi Makhtar doonay Maam Bounama ndeysaan ana soppee Cheikh Sidi Makhtar mu Maam Kiné Senghor jóg leen taxaw ku ko sopp rek jógal taxaw ma gis la Cheikh Mame Lamine Senghor jël na Maam Kiné Senghor jox ko Cheikh Sidi Lamine mu am ca Sidi Makhtar doonay Maam Bounama Abi Sow jërëjëf ndeysaan Cheikh Mame Lamine jël na Maam Kiné Senghor jox ko Cheikh Sidi Lamine mu am ca Sidi Makhtar doonay Maam Bounama Cheikh Sidi Makhtar ki jur sa baay waliyu la ki jur sa yaay waliyu la doomi jaam du jur jalaan
donay mam bonama ñoom baata fu nuy jëlee te bu mel ni Mam Lamine Senghor doomi jandu jur jalaan donay mam bonama mooy sama mooy maami Mam Daraman Badji dëgg la ndeysaan ana njabootu Mam Lamine Senghor bay sëriñ ku bokk ci kër Cheikh Malamine Senghor jógal taxaw ma gis la ana waa kër Cheikh Malamine Senghor bayu Munina bayu Rokhaya mooy bayu Marème mooy bayu Mbarka mooy bayu Lalla mooy bayu Nafi bayu Soxna Kiné Senghor bayu Mam Fodé Senghor ku sopp Cheikh Malamine Senghor neel nii Mam Fodé baayam Mam Fodé doomam ndax doomam moom la tuddee baayam Soxna Fatou Cissé mooy yaayu Mam Lamine Senghor ana ko bokk ci Mam Lamine Senghor jël na Soxna Kiné Senghor jox ko Cheikh Sidi Lamine Bo mu am ca Sidi Makhtar donay mam bonama awaay njaboot gi ànd booloo di njukkal ci seen maam njaboot gi ànd booloo di njukkal ci seen maam Nafi njaboot gi ànd booloo di njukkal ci seen maam Cheikh Malamine Senghor Cheikhul Murabbi Cheikh Malamine Senghor Cheikhul Murabbi góor gi ci rawdu bi du moo waral lii góor gi ci rawdu bi du moo waral lii góor gi ci rawdu bi du moo waral lii góor gi ci rawdu bi du moo waral lii kër gu mag a ngi kër gu mag a ngi Mama Lamine a ngi Mam Fatma Bale ngi Fita Suleen Mbaguer Sarxole Cheikh Malamine Senghor jël na Soxna Kiné Senghor jox ko Cheikh Sidi Lamine Bo mu am ca Sidi Makhtar donay mam bonama ku man loolu waxal loolu waxal loolu wayu démb la de waaw waaw def leen ni Sidi leeru na leer yaa nga jolli ca Njaasaan donay dooma keroog ba ma jàqee guddi laa dem fa moom ni ko maam lu may defati kay defal ma garanti dooma loxo ca kaw waaw waaw ku sopp Cheikh Sidi Lamine defal ni ku sopp Cheikh Sidi Lamine defal ni keroog ba ma jaaxle guddi laa dem fa moom na ko mam mooy lu may defati kay defal ma gaara dooma waaw waaw bi ma tiitee ma ni ko bis bi jub si na ay waay waxal ma sa way jur na def te jëlli Thomas kuy wax ci waliyu nag na nga prudent man nga ñaan lu la gaañ ma ni ko bu leer ga dee ñëw
ne ko na ma sol lu ma attan ndax leer ga daa foor Omar يا ربنا حمدا كثير يا زسنا لا ينقصر جلل تامي بشير يا شيخنا خذ بيديه ku sopp borom Ndiassane defal nii ana soppee sama turandoo def leen ni ñu màggal ko waaw waaw Ami Sow maa ngi lay ziar dafa mel ni sawaru leen sama xariqa mayabal ne leen nar bi jërëjëf sama xariqa mayabal ni yalwaanatil ki la fal loo ko mës di wax mu mel ni bal yaa cheikhana xuz bi yadi waaw waaw ngir aji woote ki mu woo nar bi sa taalu bee la woo yaa cheikhana xuz bi yadi am na ñu bàyyi seeni tool di dem di béy yeneeni tool bu sama sas wi booy sa tool yaa cheikhana xuz bi yadi fi ma la jaar kenn du fi jaar man rek ma fi mën a jaar ngir ki ma jox tur fi mu jaar yaa cheikhana xuz bi yadi bayax ya moo def sama tur ba sama baay ba jox ko tur man yéene naa sax jox ko tur yaa cheikhana xuz bi yadi gisatuma ndey gisuma baay kon wan ma ñan ñooy sama waay nit daal lëndëm ta bari ay yaa cheikhana xuz bi yadi nga baal ma wooyi ma la woo ta fekk la ngay noppaloo mbindaan mu tiit sangam la woo yaa cheikhana xuz bi yadi nga baal ma wooyi ma la woo te fekk la ngay noppaloo mbindaan mu tiit sangam la woo yaa cheikhana xuz bi yadi jërë ngeen jëf hada qalilun min kasir ñu teewlu sunuy kilifa déglu leen na ñëpp xerawlu bismillahi arrahmani arrahim اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jotaay bi ci ndigalal الشيخ سيدي المختار ابن الشيخ سيدي الأمين ابن الشيخ أبو محمد ابن أبو الأولياء شيخ أبينا أحمد الكنتي رضي الله عنهم أجمعين
ci ndigalam rek mu ni na biral délégation bi nga xamante ni dañu jóge ci magam di xalifatul am li tariqatil xaadiriya cheikh bu Mohammed ibnu cheikh Sidil Mokhtar cheikh bu Mohammed ibnu cheikh Sidil Mokhtar ibnu cheikh bu Mohammed ibnu abul awliya cheikh abina ahmad al kunti radiallahu anhu mu wax ni la yenent bi waxoon ni ndaw lu ñu yónni darajay kañu yónni nga tooge ar rasulu bi xadaril mursal kon mu ni sexal xalifa bii nga xamante ni moo yor kaddu xalif général ànd ak ñi mu àndal te cheikh bu Mohamed Diop lim ko léegi lim boo xamante ni kuñ ko joxoon ci jotaay bi doo ko manee ni mu ko manee loola nag cër la bu yàllay jox ku ko neex inna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha zalika fadlullahi yuti man yasha yooyu yëpp ay ngëneel la ak tarbiya ak ni mu doxee ba am jagleel ci turandoom la kon sëriñ bi wax ni mboolem ñi fi ñëw ñëpp fekk si ko fii ak doomu baayam di sëriñ Modou Mbacké Abdoul Wadoud bi xam ne cheikh bu wax na ko foo leen gis da nga koy gis léeg-léeg sax dama naan ko sëriñ bi bàyyil tooñ yi ngay tooñ sëñ Modou waaye ma xam ni bu koy waxit ñi toog ñëpp dañuy am yëg ni ñaari doomu baay yu bokk benn xol bu ma nee bokk xol nag mooy ku ci nekk li nga yéene sa borom nga yéene sa morom kon mu wax ni yéen ñi fi ñëw teew ci njiital porte-parole bi ànd kook ñi mu ko àndal wax dëgg yàlla sëriñ bi nee na moo ngi yëg-yëg bu baax kontante feggoo ak de rakkam di Cheikh Malamine Senghor ak ñi mu ko seqal ñëpp kon sëriñ bi dafa wax ni rek kàddu yooyu la waxoon ma ibbee ko di fesal kontantem ak wax ni boo leen ñëwul woon ñi fi ñëwoon day yéen ngeen ñëw jugee ca xadara ba daf koy dàqal bu baax ndax ku fi ñëw rek kontaan na ci yow waaye gis ay mbokki deretam ñu jugee ci magam mu wóor ni ko ñii day jotaay bi yëpp xam ni Serigne Sidi Mokhtar kon liñ fi doon wax sànq cër bi nga xamante ni ak bàyyi xel gi nga xamante ni mboolem ku sant kunta bëgg ngaa mel ni moom ci jikko waaye bëgg ngaa mel ni moom ci diplomatie yàlla nag mooy jagle yooyu ay jagleem la yàlla nañu ko yàlla séddee loolu nag Cheikh bu li nga wax sànq boo demee sunu ginnaaw bâtiment bi nga xamante ni Pape Sidi Bekaay moo ko fa tabax daa fa fekk ay tàndarma yoo xamante ni Cheikh Sidi Lamine bi mu ñëwee di dëjël sama maam Bekaay Mohamed la ko fa doon xéewloo bàyyi ko fa tàndarma yooyu moo ngi ca ginnaaw boobu ba léegi ñun nag ndénkaane lañ loo xamante ni moom lañ ñu dénk loolu doxal na ko ba mu mat yàlla nañ ko fi yàlla bàyyil kon Serigne Khalifa loolu la Serigne bi waxoon ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp fas yéene yëkkati kàddu waaye di jéggalu itam ci biir kàddu yi kilifa yi nga xamante ne bi ñoo fi teew di jiital santit Cheikh Bou Sidi mi doon wax ñu ne Cheikh Bou Sidi jërëjëf Kunta Sidi Mamadou Bekaay li nga wax rafet na waaye di gërëm it Cheikh Bou Diop Cheikh Bou Diop yow nii nga mel rek Diop noonu nga mel a mel parce que benn këru diine boo fa nekkee am fa juróom-ñaari maam yoo xam yëpp ay seex lañu boo melee neneen dag ñuy bett sa maam yëpp seex lañu Cheikh Bou Kounta leen seexal maamam Amadou Xaar Diop seex la maamam Medoune Diop seex la maamam Abdou Diop seex la baayam Papa Diop seex la moom ci boppam seex la baayam Papa Diop Cheikh Mohamed Rafayi mu Cheikh Abdourahmane moo ko seexal Kunta Diop jërëjëf yàlla na la yàlla defal jàmm ci barke Cheikh Bou Mohamed Kunta dañoo ànd ak ali bayt rasulullah sallallahu alayhi wa sallam njabootu Seydina Muhammad nga xam ni yàlla dogal na ñoom tiitaroowuñu wàllu déedéet jërëjëf Diop dan daan defar ay wàllu Kunta day defar wàllu góor gi Malamine Senghor feeñ na ci biir ñooñu góor gi Sidi Lamine Kunta dama leen di expliquer benn cas rek ci diggante Cheikh Sidi Lamine ak góor gi Malamine Senghor
dama jóge fii dem Kees Nuuru ci góor gi Moustapha Ndiol ma di ko laaj ci kan mooy Cheikh Sidy Lamine Bou mu ne ma dinaa la wax benn ma ne ko mu ne ma keroog bi góor gi ma Lamine Senghor génnee àddina mu woo gouverneur ni fii la koy rob gouverneur dañ ko fii Thiès kenn du fi rob ci biir kër ñu def discussion bu dëgër gouverneur ni bëret dugg ci otoom nee na ñun fi ñu toog ak fi Cheikh Sidy Lamine soonu ak fa oto gouverneur ne mat na 30 mètres mais Cheikh Sidy Lamine dafa tàllal loxoom jàpp ci oto bi gouverneur accéléré ba oto bi jóg te oto bi mënta dem gouverneur wàcc di lox bar daanu ci suuf Cheikh Sidy Lamine ni ko ñëwal déglu ma ba ma eggal nga soog a dem kooku mooy Cheikh Sidy Lamine ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta ibnu Cheikhul Bunaama ibnu Cheikh Sidi Bekkaay ibnu Cheikh Sidi Mohamed ibnu Abdourahman nga woote bis nag yow Cheikh Sidi Mokhtar say bokk ñëw wuy si la yëpp sa mag yebal délégation bu fort muy Cheikh bu ibnu Cheikh Sidi Mokhtar xëy bu la de parce que sa liggéey moo toll noonu ci Kunta yow ambassadeur nga fépp foo dem rek ñu naaw Kunta sa mag yónni xalifa Cheikhul Khalifa mii di porte parole am nga xam ne mag ñi ñoo ko tànn yéen a ko tànn ni ko loo wax ñoo ko wax loo waxul waxuñu ko loo def ñoo ko def loo deful defuñu ko foo dem suñuy tànk la mu di ko doxe di ko waxe ngir bëgg gu mu bëgg maamam Cheikh bu Mohamed Kunta boo demee Ndiassane gis institut ba mu fa tabax xool jumaa jam fa tabax ci kër maamam bu ne bëgg na sama maam Cheikh bu Kunta di nga ko gëm Cheikh bu Kunta bu dellu si woon àddina fekk Cheikhul Khalifa mu toog billaahi du changé toogaayam ni mu toogee woon rek lay toog Kunta Sidi Maam Dil Bekkaay mais noonu rek nga mën a mel ndax alaaji Sidi Ali Kunta la ñuy wooyee sa waajur Cheikh Mohamed Abdoulaye la ñuy wooyee sa waajur ibnu Cheikh alaaji Sidi Ali Kunta ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta kon boo waxee mbooloo mi déglu la mbooloo mi yëpp feel ñu ngi lay déglu ak Cheikh bu Diop ginnaaw bu nu ko amee ak Cheikh bu Mohamed Kunta fasanteeg moom kóllëre góor gi ma Lamine Senghor kon Cheikh Sidi Mokhtar sa mbag Cheikh bu ibnu Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta ibnu Cheikhul Bonaama abul awliya ndax ñi mu jur ñëpp ay waliyu lañu moo ko wax xam naa ni baatin la ndax démb ñun ñoo nekkoon pomu xor ci ay kuutaa koonu Cheikh bu Kunta foofa ñu xëy tey gontu ñëw kër ma Lamine Senghor ci kuutaa koonu Cheikh bu Kunta la moom it war a continuer kër alaaji Cheikh Thiam ci kuutaa koonu Cheikh bu Kunta la bu dul woon ak programme boobu di ñu xaar kon fii la ñuy toog ak yow ba keroog programme bi di jeex ndax ni nga toll ci kër gi ak ni nga toll ci lii ngay def ak ni nga toll ci lii ngay def ak sa pas-pas ndax nit bu waxee day feeñ nit bu waxee te jëful loolu day am lu muy tudd nit bu dee wax te li muy wax fas yéenewu ko dafa am nu muy tudd waaye yow sa biir ak sa biti ni say yére mel noonu la mel te ñëppit seedeel nañ la ko am benn kàddu booy wax nag mooy askan wi lu ma ci yéene nit yal naa ko ci jiitu loolu nag ku melul ni nga mel mënoo am fitu wax ko ci sa biir yi bokk ndax nit da ngay moy yàlla da ngay tooñ yàlla waaye yab yàlla nag ba di ko ñaan loo bëggul ah foofu xelee gu fa de bi ñuy gaare léegi fekk may bind ndax dama am aada su ma sëriñ bi yabalee délégation bi ma àndal ñuy ay sang di ay nawle bàyyi seeni kër te yaakaaruñu dara lu dul barkeb ki leen yónni daf may neex kenn ku ci ne ma taxaw ci sa tur te boo bindul léegi da ngay fàtte moo tax bi ma ñëwee Cheikh bu Diop présenté ko na ma ko bëggee woon wala nu gën na ma ko waaje woon ndax jotuma bind
kon délégation baa ngi noonu ndax délégation bu ci baay àndee mag ànd ci rakk ànd ci jarbaat ànd ci président ànd ci ay magi taalibe ànd ci mat na sëkk te loolu moo composé délégation bi sëñ Modou Mbacké yow yaa moom bis bi ndax bu fi sëriñ bi toogul woon wallahi nga toog fi ñu fekk la fi day mat sëkk ndax doomu aadama nag bul ko laaj xoolal xaritam ka muy àndal guddi ak bëccëg loo wax ci moom mën nga ko wax ci keneen moom mii de dafa bokk ci kuutaa koonu Serigne Touba yi ndax kër Serigne Touba Serigne Touba da koy yeesal waaye kër ga kër Maam Mor Anta Sali la kër Maam Mor Anta Sali soxna Anta Ndiaye moo fa jiitu moo fa indi soxna Jaara it soxna Anta Ndiaye tarbiyaam ak taxawaayam ci kanamu Seexul Xadim yàlla faye ko Cheikh Sidi Mokhtar ak Cheikh Afia kii nag Cheikh Afia di maamam Cheikh Afia moom rek moo mës a jiite Serigne Touba Cheikh Afia moom rek la mu Serigne Touba garantiloon ajjana ci muy dund Cheikh Afia moom rek la Serigne Touba garantiloon ni ko yow ak sa mag ji yéenay bokk benn bis kii génn àddina guddi kii génn àddina fajar kon boo teewee li mu taxaw ci yoonu murit ñu xam sa maam taxawaay bi mu amoon ci yoonu murit ndax bi sëñ Cheikh Thioro ganee àdduna ndax ba sëriñ Cheikh Thioro ganee àddina ndax mook Cheikh Afia taxuñu koo magante lool Cheikh Anta dafa ganee àdduna Cheikh Anta dafa ganee àddina bokk ak sa maam ndey ak baay bokk ak sa maam ndey ak baay sëriñ Mame Mor Anta Sali tuddee ko Cheikh Sidi Mokhtar sëriñ moom Mor Anta Sali tuddee ko maam Cheikh Sidi Mokhtar Kountiou am yéene amit yéene keneen bu ñëwee mu tuddee ko Cheikh Al Khalifa far sëñ Cheikh Thioro juddu mu tuddee ko Cheikh Sidi Mouhamed Al Khalifa mu tuddee ko Cheikh Sidi Mouhamed Al Khalifa sa maam ju tedd ja gane àddina mu tuddee ko Afiyatan loolu nag moo sos yoonu murit kon boo àndeek sunu waajur wi te musoo ko war ci biir musoo ko war ci biti ndax sëñ Moustapha Sy ku ne xam na ni lu ko waay mën a wax nangul ko façon organisation ak ni muy mel waaye toog na nga toog premier plan sunu waajur bi fekkewul mu absent keroog nga teewal ko sa kaddu da nga ni sama kaddu la muy kaddu sëñ Mountakha waaye kaddu Cheikh Sidi Mokhtar Kounta la foofu la gore mën a yem moo tax famille bi ràññee nañ la bu baax Mbàkke ñun ahlu Kountiou nag benn ndab rek lañu am muy ndabal teraanga ku ñëw ñu duyal la ba nga fees yan la yaa xam foo koy yenni ko ba tax jataay bi lu fi waay fas te mu dëggu yàlla dina ko mottali moo tax da ngay yërëm sax ñi ko organisé te duñu tal fas seen bëgg-bëgg Cheikh Bou Kounta buy faji aajo te ak defaram mënta faj aajo kon war nañ koo seetaat dafa am nag lu sa maam waxoon muy maam Cheikh Anta ci sëñ Modou Moustapha ba mu jógee Segu mag ñi am lu ñu wax sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha takkulu karot dem fa bi ñu ñëwee maam Cheikh ni bërit ni ko toogal mu ni ko déedéet bàyyi toogal mu ni ko yow yaa fi wutu Cheikhul Khadim man defaruk Cheikhul Khadim la waaye len de dinaa la ko wax defaruk Cheikhul Khadim du yàqu mukk ki Cheikhul Khadim defaral boppam mu wuuti ko du yàqu mukk waaye ña nekk ca diggante ba danañ wax ba yàqu loolu mooy Cheikh Malamine Senghor ndax guddi ko Cheikh Bou Kounta di defaree dafa xajul ci jotaay te am na loo xam boo ko waxee ci jotaay
day ëpp xelu nit ñi ndax Cheikh Malamine ndax Cheikh Malamine dafa bokkoon ci ñi yoroon sirru Cheikh sirru Cheikh Mouhamed bu Mouhamed Kounta ndax Cheikh bu Kounta ñetti ndax Cheikh bu Kounta ñetti mbir mbir la yoroon xaqiqa haqiqa sharia sharia ak ak baatin baatin benn bokk ci ak sam benn nag bokku ci ak moroomam ñii daf leen a bàyyi ak sharia ñii daf leen a bàyyi ak sharia ba ñii mu dégg leen xaq ñii mu dénk leen haqiqa ba ñii mu jël baatin bi ñii mu jël baatin ba dénk dénk leen leen ko Cheikh Malamine nag Cheikh Malamine nag dafa bokk dafa bokk ci ñi mu dénkoon ci ñi mu dénkoon baatin ba ndax ku ci bokk Cheikh ndax ku ci bokk Cheikh Malamine du ci leneen di wuti leneen di seeti leneen di seeti leneen da nga wër da nga wër ba faatu ba faatu ñu rob la ñu rob la te doo ko gis te doo gis mukk lu mel noonu dafa am lu Cheikh Malamine ndax dafa am lu Cheikh Malamine garanti loon garanti loon Cheikh bu Kounta Cheikh bu Kounta feddali ko feddali ko digganteem ak digganteem ak Cheikh Cheikh Sidi Sidi Lamine Lamine te nit ñaa ngi lekk ay addiyam ba te tey nit ñaa ngi lekk ay aadiyam ba tey te nit ci bokk te ñi ci bokk des fois dama naan dama naan est-ce que xam nañ est-ce que xam nañu xadru xadru Cheikh Malamine Senghor Cheikh Malamine Senghor ak fi ko Cheikh bu Kounta tegoon ak fi ko Cheikh bu Kounta tegoon ak li ko Cheikh bu Kounta defal ak li ko Cheikh bu Kounta defal ma ne njabootam de ma ni njabootam day donte xam nañ ko donte xam nañ ko waaye am na lu leen ci ump waaye nag am na lu leen ci ump kii nag kii nag di jour Salasati Anwar di Salasati Anwar muy doomi ñetti leer muy doomi ñetti leer moom Cheikh Sidi Lamine moom Cheikh Sidi Lamine mii Cheikh Sidi Makhtar mi moom Cheikh Sidi Makhtar mii benn leer bi nag benn leer bi mooy leeru Malamine Senghor mooy leeru góor gi Malamine Senghor ndeysaan lii ma sol ndeysaan lii ma sol addiya Malamine Senghor la addiyey Malamine Senghor la dama jógee Paris dama jóge Paris di dem Italie di dem Italie dajee ku ñaan Ndey Bokar day daje ku naan Ndey Boubacar Ndey Bokar Ndey Bokar jëkkër ji tudd Pape Diallo jëkkër ja tudd Pape Diallo Pape Diallo di doomu ndeyu Bekay Senghor Pape Diallo di doomu Ndey Bekay Senghor waaye waaye bi Ndey Bokar xamee ni Kounta la waaye bi Ndey Bokar xamee ni Kounta la sant amatul sago amatul sago ndax Cheikhal Bekay ndax seexal Bekay Senghor Senghor lam leen di wax la mu leen di wax ci Kounta ci Kounta ci diggante Malamine Senghor Malamine Senghor ak Cheikh bu Kounta ak Cheikh bu Kounta Ndey Bokar Ndey Bokar ñu fasante ci kóllëre ñu fasante cay kóllëre fasanteeg borom këram kóllëre fasanteeg borom këram kóllëre ci barke Cheikh Malamine Senghor ci barke Cheikh Malamine Senghor te loolu te loolu ferñeent la rek ferñeent la rek ci defaru nitu yàlla ci defaru nitu yàlla kon nag yéen waa kër Malamine kon yéen waa kër Malamine Senghor Senghor taxawaay de am na taxawaay day am na waaye yaakaar naa ni waaye yaakaar naa ni su ngeen xamoon su ngeen xamoon li Malamine Senghor li Malamine Senghor am am digganteem ak Cheikh bu Kounta digganteem ak Cheikh bu Kounta yaakaar naa dina am beneen taxawaay yaakaar naa ni di ngeen gën a yokk pas-pas am beneen taxawaay bokk na si rek bokk na ci rek tudd si rawdu bii dugg ci rawdu bi yeesal sa yéene yeesal sa yéene ci sa bëgg-bëgg ci sa bëgg-bëgg ci sa soxla ci sa soxla def tawassul def tawasul ci diggante ci diggante Cheikh Malamine Cheikh Malamine mi tëdd fii mi tëdd fii ak Cheikh bu Mouhamed ak Cheikh bu Mouhamed Kounta mi ko defar mi ko defar te tëdd fee te tëdd fee la nekkoon seen diggante la nekkoon te seen diggante nga def ci tawassul nga def ci tawasul bu aajo ba faju bu aaja ba fajawul fekk si ma njaas fekk si ma njaasaan man ndax li tax may révélé loolu ndax li tax may révélé loolu dafa am kilifa bu mag dafa am kilifa gu mag ci yoonu murit ci yoonu murit bu ma tudd turam duma tudd nag turam caméra yi ndax caméra yee tax waaye daal waaye daal amoon na soxla bu rëy a rëy muy xalaat nu muy defee tawassul muy xalaat nu muy defee tawasul mu xalaat ba sonn mu xalaat ba sonn julli ñaari rakka julli ñaari rakka daal ni dal ni Serigne Touba Serigne Touba comme dafa taxawoon taxawaayu yenent bi comme dafa taxawoon taxawaayu yonent bi te fu mu nekk moo mës a jiite te fu mu nekk moo mës a jiite keroog bi ko sëñ Afia di jiite muy keroog sëñ Abdou mi keroog bi ko sëñ Afia di jiite di maami Modou mii mu ni diggante sëñ Afia mu ne diggante sëñ Afia ak Serigne Touba ak Serigne Touba sekkare ba ca ne sekkare ba ca ne ba Serigne Touba jiital ko ba Serigne Touba jiital ko maa ngi toog si diggante boobu maa ngi toog ci diggante booba ngir yàlla rus ma ca ngir yàlla rus ma ci sama soxla si nee na soxla bu fajoo noonu nee na soxla bu fajoo noonu musuma ko gis musta gis bu gaawee noonu waaye Cheikh Malamine nag waaye Cheikh Malamine it guddil na Cheikh bu Kounta guddil na Cheikh bu Kounta bëccëgal na Cheikh bëccëgal na Cheikh bu Kounta yanul na Cheikh bu Kounta yenal na Cheikh bu Kounta bindal na Cheikh bu Kounta bindal na Cheikh bu Kounta Cheikh bu Kounta sippeeku na ci moom Cheikh bu Kounta sippeeku na ci moom muy faji dof muy faji dof di faji aajo di faji aajo te Cheikh bu wax na ko léegi te Cheikh bu wax na ko léegi waliyu buy dund walli yu buy dund doole liir lay yor dooley liir lay yor bu tëddee ci bàmmeelam bu tëddee ci bàmmeelam doole ñeent fukki góor la yor dooley ñeent fukki góor lay yor waaye nag xam waaye nag xam am ko te xamoo ko te ñàkk ko te xam ko moo ko gën yal nañ ci yàlla musal kon Cheikh Sidi Makhtar yow ak say mbokk yow ak say bokk
Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar. yow ak say tante. yow ak say tante. Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar. yow ak say nijaay. yow ak say ndijaay. ci kër Malamine Senghor. ci kër Malamine Senghor. kër Cheikh bu Kunta de. kër Cheikh bu Kunta de. amatoo fa tante. amatoo fa tante. amatoo fa nijaay. amatoo fa ndijaay. amatoo fa bàjjen. amatoo fa bàjjen. ay mag rek nga fa am. ay mag rek nga fa dese. te ñun de te ñun dey am nañ ci yow cofeel. am nañ ci yow cofeel bu jiitu lépp nag. bu jiitu lépp nag ngir sag ma des. ngir sax mo des. ndax arab dafa ni. ndax arab daf ni inna tawaadua min xisaalil muttaqi wa bihi taqwi ila alimin yartaqi nit ku ñu am nga cër ci yàlla. nit ku nu ni am nga cër ca yàlla. te nga yëg dara ci sa bopp. te nga yëg dara ci sa bopp. du dëgg. du dëgg. waaye di yëgoo dara ci sa bopp. waaye yow day yëgoo dara ci sa bopp. barki démb. barki démb. Jéyli Baaba. Jéyli Baaba. mi may dawalal. mi may dawalal. mooy sama seede. mooy sama seede. dama julli fajar. dama julli fajar. fi ma toog di wirde. fi ma toog di wirde. sama rangoon yaa ngi tuuru. sama rangoñ yaa ngi tuuru. ngir cofeel bu ñu am ci yow. ngir cofeel gu nu am ci yow. li ko waral. li ko waral nag. mooy dama toog. mooy dama toog. ñu tase ndànk. ñu tase ndànk. mu gis la nga sol lu rafet. ma gis la nga sol lu rafet. te yàlla dafa def ma bëgg lu rafet. te yàlla def man nag damaa bëgg lu rafet. ma ne la ma woo la. ma woo la. ni la papa yow de sa li nga sol rafet na. ni la papa li nga sol rafet na de. nga ne ma pourtant yàgg na de. nga ni ma pourtant lu yàgg la nag. ma ne ko man la may yaakaar ni yaa ngi koy doog a daj. ma ni ma yaakaar ni lii da nga koy soog a dajji. nga ne ma déedéet. nga ni ma déedéet. daj naa ko bu yàgg. dajji naa ko bu yàgg. man la ah. ma ne la ah. kon de fa nga ko yóbbu woon. kon day fa nga ko yóbbu woon. ñu nettoyé ko. ñu nettoyé ko. foofu da nga ma booleeg moom. faw da nga may boole ak kooku mu di ma nettoyé. laa daan fóotloo. ndax Dakar laa doon fóotloo. waaye nag miinu ma Cees. waaye miinu ma Cees. nga ne ma. nga ni ma. altine. altine. damay jàpp. damay jàpp. talaata. talaata. dafa ànd fu may ànd ak seen njëgën. dafa am fu may ànd ak Serigne Njëgeen. te weekend bi. te weekend bi. day xat ci man. day xat ci man. ndax sëñ Modou day ñëw. ndax sëñ Modou day ñëw. te dañoo am programme bu ñu war a dem dimanche. te dafa am programme bu nu war a dem dimanche. kon àllarba ji. kon àllarba ja. na nga ñëw. na nga ñëw. ma tegtal la fa. ma tegtal la fa. man maa waroon a ñëw. man maa waroon a ñëw. nga mel ni ko xam baatin. nga mel ni ku xam baatin. ni ma déedéet. ni ma déedéet. yónnil sa chauffeur. yónnil sa safoor. mu ñëw sama kër. mu ñëw sama kër. ñaar lañ. ñaar lañu. kenn kaa ngi Senelec. kenn kaa ngi Senelec. kenn kaa ngi fii police. kenn kaa ngi fii ci buntu police. ma ne ko tegtal ko ko. ma ni ko tegtal ko ko. nga ni ma déedéet. nga ni ma déedéet. na fay ñëw rek. na fa ñëw rek. balay 10 heures. balaa 10 heures. xale bi ñëw. xale bi ñëw. ma foon da nga koy tegtal. ma foog ni da nga koy tegtal. nga jugal sa bopp. nga jógal sa bopp. dugg ci oto bi. dugg ci oto bi. man jaam bu tuuti bii. man jaam bu tuuti bii. man sa doom. man sa doom. nga jël sama yére. nga jël sama yére. ànd ak sama jarbaat. ànd ak sama jarbaat. man ko fañ koy yóbbu. yow ngon ko fan koy yóbbu. loolu nag fa la cofeel mën a yem. loolu nag fa la cofeel mën a yem. kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. daf fee ñëw. ngir njabootu Serigne Malamine Senghor. kon waa kër Serigne Malamine yëpp. na ngeen xam ni. Serigne Ndiassane ci boppam. mënta ñëw. te su ko mënoon mooy ñëw. moo tax mu yebal ki nga xam ni. mooy tànkam. mooy loxoom. mooy ay bëtam. kon mën nañu wax ni. Serigne Ndiassane teew na ci jataay bi. ñëwuñu ngir man. ndax bu doon ngir mën a tax. Serigne Ndiassane fu mu newul. man mën naa ko faa wuutu. kon bu yebalee sëñ Khalifa. njaboot gee tax. kon njabootu Serigne Malamine. dégg ngeen ci Serigne Khalifa. loo xam ni. war naa mën a yokk seeni pas-pas. kon nag ngeen xam ni. fa seen maam ju baax ja tegoon tànkam. te muy lu baax. jur loolu ba nëga ni. kon loolu kenn ku nekk ci yéen. na fabaat tànkam. nammat ko. yeesalaat ko. yeesalaat pas-pasam. tegaat ko ci yoon woowee. doo ci am mukk looy rëccu. ni mu ko waxee. xabru bi. xanaa ku ko xamul. waaye ku fi dugg. am pas-pas bu wér. am it yéene ju wér. loo fi ñaan yàlla dina ko def. sëñ Modou Mbacké. man la ma bëggoon a wax ci moom. sëñ Khalifa. wax na ca loo xam ni. am na ci magi murit yoo xam ni. yàgg ci yoonu murit it te xamuñu lii Khalifa wax. kon nag sëriñ bi. boo yoree kàdduy mag ñi. mag ñi ñoo lay wax loo. yaa ngi wax loo xam ni. du yow.
ku la dégg du xool ci say at bu nu xoolee ci say at ñu dégg li ngay wax nga xam ne am kilifa rek am solo ndax lii ñu la jox bu doon xam-xam la ñu la fa dàq jàng ña nga fa kon duñ la ko jox la tax ñu jox la ko nag kenn xamu ko ci saayir daal liñ ci mën a wax mooy ku am yar nga ku amit ay teggin nga te sa yar ak say teggin da nga xàmmeeku kuy sa kilifa nga nangul ko te amoo ci nag xajji wala seen lu mel noonu nag barkeb ñooña ba fi nu yaakaar barke bi loolu lépp day wàcc sa kaw fa tabarakallah man nag li may wax nii man naa ni fii ba ma may faatu waxuma aaya waxuma xadis néewuma sama maam nee samay xalaat laa wax ci sama xalaat fenn rek laa ko teg léegi nag ni ma ko bëgg a waxee nee na dafa am nit ñoo xam ni dañoo wax ni nitu yàlla lanu ñii dañuy fanaanee julli nit ñi seedeel leen ko ñii fanaane jàng alquran ñii nekk ci seeni kurus di sabbal sunu borom guddi gi yëpp man nag defuma ci dara léegi lay am kurus te sëñ Modou Mbacke mii moo ma andil kurus gi te benn mbokk nag di taalibe sëñ Moustapha Sy ca Tiwaawan moo sopp sëñ Modou mi lool ngir cofeel gi sëñ Modou mi am ci sëñ Moustapha sëñ Moustapha cofeel googu la am ci sëñ Modou mi mu boole waale ma ci biir cofeel ga ci la ma jox kurus gi andil ma ko léegi moo ma boole kurus ma ni man nag kon loolu ma lim te melu ma ni te am na ñoo xam ni ginnaaw yàlla ak yonent bi yaakaar nanu ma ngir barke Cheikh Sidi Lamine Kunta ñii yaakaar nanu ma ngir barkeb Cheikh ma Lamine Senghor ma ni leen nag comme ooma benn dayo bi ci boobu dayo ci sunu borom di jaam bu simple yam ak yéen ngeen bëgg maa yëkkati ci mbaaxu ñooñu waaye dee leen ma xoole ci ñoom bu leen xool ci man ndax man damay faral di wax ni nit a ngi sukk sa kanam dugal loxoom ci poosam yëkkati addiyaam jox la tàllal la ay loxo nga tëfli ci mu raay ci kanamam te yow mi toog ci kaw ki toog ci suuf jox la cër boobu mu leer la ni moo la gën a jege sunu borom gëm naa ni képp ku ma jox cër yaa ma gën a jege sunu borom waaw te nag mënuma bañ a wax tey soo noppee ñu ni faaw nga wax faaw nga dénkaane man nag benn dénkaane rek laa am fexe naa ba sama xol bi raxas naa ko ba ak keñaan new ci biir si li ma koy dëggale nag mooy billaahi wallahi tallahi lépp loo xam ni yéene naa ko nit muy lu bon yal naa ci jiitu man Sidi Maxtaar allahu akbar loolu daal laa xam ni mën naa koo am ci mbaax leneen li ci des yëpp nag ñëpp a ma ci tane
ndax maa ngi def nag lu ma neex maa ngi def sax lu ngeen dul def waaye loolu daal fexe naa ba ci sama xol raxas naa ko ba yéenewuma kenn lu bon te bu ma sañoon it ñëpp gën ma lu waay am gisuma ko yéene naa la ko amul dara lu rëy ci sama bët kon nag loolu dong laa xam loolu dong it laa man ooma leneen kon sëriñ bi yow njabootu sëñ ma Lamine daaw def nanu ren def nanu gis ngeen ni ak coppite am na ci ndax sëriñ Ndiassane ci boppam moo fi teew kon nag nanu yokk sunu pas-pas nanu ragal yàlla nanu jaamu yàlla ñun sëti ma sëriñ ma Lamine nunu mën a mel nanu fexe ban ñuy jëw kenn ku ci ne buñ lay jëw nanu ni dey moonte ak nu mu mën a mel xol ba rafet na te jikko ja rafet na loolu dong nag mooy sunu ndam te nu yéenante nag jàmm mbokk yi ñoo fi teew ñoom ñëpp tey xol sedd na lu nu fi dogu ñaan yàlla dina ko def kon nag sëriñ bi neel sëriñ Ndiassane ñun dey mënuñu ko fay man fi mu ne sama xol yàgg naa sedd waaye sedd na seddaay boo xam ni yaakaar naa ni day musuma am xol bu sedde nii te loolu moo ko def ci sama biir xol nit bisam rek la gàmmoog Ndiassane ñëpp a ko bokk waaye man bis bii nag laa am te nag duma ko yëgle yëgaluma ko kenn sëriñ Modou mii daal laa ko yëgal te bu subaa muy kër jëmb sëriñ Moustapha Sy war fa ñëw ñu war fa teew ñu war a fanaani tey mu war a fanaan si tey loolu moo tax ñu yëg ko kon nag Cheikhul Khalifa santal ñu sëriñ Ndiassane bu baax gërëmal ñu ko bu baax ñun ñi fi teew yépp nanu ko ñaanal yàlla yal na ko fi yàlla yàggal amin ya rabbi yal na ko fi yàlla yàggal bu ni woon dañuy wax kenn ku ne na nga jël ci say at dolli ko loolu bu mënoon a nekk man Sidi Makhtar day dinaa jël ci samay at dolli ko ci atam ndax dundam day njariñu askan wi yëpp nitu yàlla pire mooy Cheikh Bou Sidi Makhtar kooku loolu ñëpp a ko xam ku miin Cheikh Bou Sidi Makhtar xam nga loolu waxam jëfam lépp yàlla rek la ciy tudd jiital te lu mu wax yàlla rek la ciy gis jox ñu ci nag ay tegtal yu wóor ñëpp teg ci seen bët li mu ñu woon ci biir axlu kunti yu kenn du ko werante ñëpp a ci ànd te ñëpp a ko ñaanal li ñu ko yéene di ko ñaanal yal nañ ko yàlla boole yal na ko yàlla may gudd fan yal na ko yàlla yàggal sunu kanam bàyyi ko xelam mu fekke tatal ko ci barke maamam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf konte Sidi Mamadou Bekkaay sëñ Sidi Mohamed maa ngi koy sant bu baax moom waruma koy sant sax ndax sama digg ak moom ñëpp xam nañ ko li ma ci gën a neex nag jataay bi li nu ni Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba moo ko jiite ba tax tarixa yi ku ci indi xëccoo amoo xalaat sa xelit guddul ndax Serigne Touba mii ñu tudde ko Cheikh al Khadim ñu tudde ko Cheikh Ahmad Bamba doomu maam Cheikh Sidi Yaxya Kunta la di doomi Cheikh bu Kunta waaw léegi loolu njàngale la loolu doy na sëkk
kon nag sëriñ bi bu ma la nuyoo bu ma la nuyoo nuyu nañ ñëpp nuyu nañ ñëpp kon nag di nuyu président fédération ñu ngi sant ñëpp waa Ndeer ak Ndang ak Guy Yett ak Sanc Bono yëpp maa ngi leen di sant ñëpp daal nee na ñëpp rek sëriñ bu Sidi mii nag moom day sama doom di sama xarit kon ñu bokk tàllal loxo yi te fas aajo yi Cheikh Bou Diop moom nit ñi xale yi yàkkamti nañ ko de loxo yi te fas ci aajo yi yëpp ndaxte lii kat yombul surtout Cheikh Ahmad Bamba moo toog ni ànd ak surtout Cheikh bu Mouhamed Kunta di def ñaan tàllal dool seen ñaari loxo wax leen amin min ya rabbal alamin min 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 amin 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 ya rabbal alamin amin yal na yàlla nangu ñaan yi